dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info seen rubrique urgent ñu dem fële ca Matam fa nga xam ne fa lan orienté woon wala yóbbu woon ki nga xam ne moo di Ngagne Demba Touré affecté ko fa mel na ne nag tribunal boobee daal jamono ji ña nga ci ak njàmbat ndaxte neen bâtiment ba moo dal di àgg ci ak dayo boo xamante ni ngir mu daanu la ca des bëriwul moo waral ñoom ñuy woote ngir wàllu ngir ñu daal di leen koy defaral naka noonu leneen la moo di manqué ab greffier ndaxte kii di Ngagne Demba Touré moo war na nekk ak keneen moom Ngagne Demba Touré daal dinay exilé wu dem xuus dugg ci biir Mali daal di ni mes ni mentañ loolee waral moom gisee sa gu ko beneen greffier ba nga xamante ne moo fa nekk war na ànd ak moomee jamono ji mënagu ca lu bëri ndaxte ku bees la ci mbir mi maanaam daal day door a génn ngir ñu daal di koy affecté moom moomee nag miinagul dossier yaag ya ca aju te Ngagne Demba mi nga xamante ne moom mii naan yëf yi daal dinay exilé wu jamono ji rek moo nekk jafeñ-jafeñ ca foofu ca diwaanu Matam